أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara teewul mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim. ñu war a dellu siwaat ci waxtaan yi ñu doon ànd ci mbirum asraar mu mel ni fan yépp nag yàlla dogal na ñëwuñu ci ndax jamono ji ni mu tëddee, waaye rek ñu fas yéene ci ñëw tey ndokkeel bu baax nag ñi nga xam ne àndoon nañu ak ñun ci bisu alxuraan bi ñu doon def le 7 mai. ñu ñaan yàlla nangul leen lépp lu ñu ci fas ci jaamu yàlla rek yàlla nangu ko ci barke alxuraanul karim. ñu ci teewoon nag ñi doon def waxtaan yeeg yépp rek yàlla nangul leen li ñu ci def comme jaamu yàlla ci barke alxuraanul karim. bu ko defee kon dañuy dal di ñëw ci li ñu war a waxtaane tey te mooy tabia yi ñu daan ànd te ñu bari xaar ko lu yàgg te mënuñ ci woon a jot ndax jamono ji ni mu xate woon ci fan yooyu daanaka avant le 7 ba léegi mu tëdde woon noonu. kon nag tey dinañu ñëw ginnaaw bi ñu leen ndokkale ci bisub alxuraan boobu ba noppi ñëw nag ci lenn ci luñ mën a dolli ñi nga xam ne ñu ngi teewlu. bu ko defee du ñàkk soo àndeek dogal yàlla naam gëj na lool waaye du ñàkk xëy na fii ak fan yàlla dogal ñu mën a teewu ndakaaru ci ñenn ñi niñ koy laaje lu bari ndax kat xam naa fan yi moom des na war a dallu tuuti. waaye rek dañoo njëkk a jël tabian wu joor. bu ko defee nag moom xaar bi yàgg na waaye tabian bi mu am dafa nekk maa yu ndox, étoile bi nag nekk mustari. mu xam ne kon moom daal ci dëgg-dëgg sarax yi baax ci moom daal mooy lépp luy firwi rek baax na mu di ko saraxe. waaye it muy saraxe ndox bu neex baax na ci moom, meew bu ndoxe it baax na ci moom. yëpp bu mu ci mën a saraxe rek yàlla mën na ko dimbali defal ko jàmm teraanga soppi dund gi bu baax a baax. boo defee étoile boobu mu am muy mustari nag moom dimanche mu ngi génn midi, donc benn yoon boobu. altine 9h bu demee day dellu 16h. mardi 1h benn yoon boobu. mercredi 11h astafurlah 10h lay génn bu demee day dellu si 17h. jeudi nag 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. vendredi nag moom 11h lay génn bu demee day dellu si 18h. samedi 8h donc bu demee day dellu si 3h. kon mu xamee ko noonu góorgóorlu ci te bàyyi ko xel. bu ko defee du ñàkk yàlla mën na soppi mbir yi bu baax a baax ci barke alxuraanu karim. yàlla na ko yàlla nangu. bu ko defee kii moom nee na daado xam naa du ñàkk mu nekk tur yi cosaane ci yenn yi, waaye rek lu mën a xew moom ndox la waaye nag étoile bi marix la nekk première position ñi seen tabia doon ndox. bu ko defee yàlla mën na dogal tabia bi wala yàlla mën na dogal laa bëgg a wax parcours bi du yomb du gaaw ni mu war a gaawee, waaye rek lu mën a xew bu dee saraxe guro gu xonq wala diwlin yi kat baax na ci moom ngir mbir bi mën a dox à 100% bu ànd ak dogal yàlla
mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci te fonk nëbbu waaye nag lu mën a xew daal étoile boobu ñu ne mooy Mariéx te couleur bi xonq mu xamee ko noonu dimanche moom 1 heure dangu lay génn altine it 10 heures lay génn bu demee mu ngi dellu ci 17 heures talaata 7 heures lay génn bu demee day dellu ci 14 heures mercredi moom incha allah bu àndee ak dogal yàlla 11 heures lay génn bu demee day dellu ci 18 heures jeudi mu ngi génn 8 heures bu demee 3 heures lay dellu si kon vendredi moo ci topp waaye vendredi boobee moom day génn midi samedi nag moom mu ngi génn 9 heures bu demee day dellu 16 heures te mooy 4 heures donc kon baax na ñu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax yayaa nag moo ci topp waaye nag moom lu mën a xew rek tabaxa bi dafa nekk turaab yu suuf étoile bi nag nekk zoxatu xëy na mooy Vénus ci tubaab moom nag bu bokk ci étoile yi gën a baax tey ay bisu àjjuma te nit ñi di ci liggéey lu bari ci wàllu bayre ubbiku moo tax naturellement ku ci bokk souvent loolu dalay yomb waaye nag noonu la cat di sonale ndax fës gi mu fës waaye lu mën a xew rek daal 3e position la nekk ñi seen tabax doon suuf donc bu ko defee sarax bi ci war a dem mooy lépp loo xam ne rek mel na ni mooy dugub ak mboq wala ceeb lii de bu ko dee saraxe faaw rek bu ànd ak dogal yàlla li jotoon a metti ci dund gi lu ci bari mën na yomb kon na ko fonk sarax yooyu bu ci boolee ñam bi it mu gën a baax waaye nag moom ala kulli xaalin samedi moom 8 heures lay génn bu demee dafay dellu si 3 heures lundi moom incha allah midi benn boobu lay génn mardi 9 heures lay génn bu demee day dellu si 16 heures mercredi 1 heure jeudi mu ngi génn incha allah jeudi dafay génn jeudi mu ngi génn 10 heures bu demee 17 heures lay dellu si vendredi comme moo aaye moo tax mën na doon bis bu neex ci moom 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures samedi bi nag 11 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si 18 heures kon lii rek mooy li ñu tàmbalewaati liggéey bi tey di ñaan yàlla mu defal leen jàmm defal ñu ko bu ko defee incha allah ñu continuer waat nag nañ ko daan defee waxtu wu nekk ñu ciy leeral incha allah comme jamono jee moom xat gee taxoon nag mbir yu bari waaye nag yal na yàlla def jàmm salaam ci barke alxuraanul karim